yéenante di sagalante di suturalante am équipe bu solide pour mën a defar réew mi mais réew mi bu fekkee ne coow rek la ñuy def de du dem de te dinaay wax toujours ne leen xaalis du defar kenn xaalis alxaalisu baatu arab la alxaalis mooy lu sell ñu ne xaalis dafa sell du tricher fu mu dem ci ku mu nekk bu ñëwee ci yow la mu la fekkal rek la lay dollil xaalis ku mu ñëw ci yow la mu la fekkal la lay dollil su la fekkee nga gën fi mu yokk sa gën su la fekkee nga nay mu yokk sa nay kenn mësul gis sulaar buy maye xaalis day ñëw na ñëpp mandi leen ñëpp mandi mu fay mais du may kenn xaalis kon xaalis du soppi kenn li mu fekk ci nit ki rek la koy dolli kon li ñu war mooy ñu jéem a baax ba pare soo ko xam na la ñuy jariñoo loolu lu fi mën a nekk di alal suñu baaxulee jubboowuñu dafa ñu nekk ñu benn du ñu mën a dem fenn yàlla dafa ne taawanu alal birri wa taqwa ak taawun alal birri wa taqwa mooy tax ñu mën a yegg fi ñu jëm suñ ko defee yegg fi ñu jëm suñ ko deful du ñu dem fenn soppante bëggante wóolunte yéenante di sagalante di suturalante nekk équipe benn loolu mooy li ñu xamee ne moo ñu mën a defal ñu am li ñu bëgg bu alal na gàññe te jubboo ñu du ñu amal benn njariñ kon nañu fexe ñu jubboo soppante bëggante wóolunte yéenante di sagalante di suturalante xam ne ay jullit lañu te jullit li ko war mooy ku gise mu gise moroomu jullitam bëgg ko moo tax ñu indi jàkk yi bu àjjuma ñu ne tëj leen jàkk yi dem leen ci jumaa ji bu jumaa di ñuy dem ci jumaa ji jumaa ba màkk de jot ñu ne ñuy am paasu màkk ñëpp dem leen màkk su ngeen demee chinois yak américain yak ñu nekk ngeen fay fekk yéen ak ñoom yéenay bokk lu ngeen wax yéenay bokk leen lu ngeen dañuy woddu ngeen woddu ngeen di labbayka ñuy labbayka ngeen di julli ñuy julli kon ñu gis ne yàlla li mu soxla ci jullit solidarité sociale ñaar yi rek lañ ci soxlaañ ci leneen te nag solidarité sociale pour mu mun a am foog nit ñi jubboo kon ñi nga xamee ne ñoom la yàlla dénk ñu yoral ñu yàlla defal leen tawfiq parce que bi élection ñëwagul ñu nit ñi li ñuy ñaan dañ doon wax ne ñii gën ci dëkk bi yàlla jox leen ñu yoral ñu dëkk bi kon ñiñ ko jox ñooy ñi gën kon nag ñëpp nañ leen ñaanal yàlla defal leen tawfiq te nag ñoom ñu fexe xam ne bennoo moo leen war ci seen biir waruñu réeroo ci lenn waaw waruñu réeroo ci lenn suñu réeroo ci lenn rek musiba am yàlla defal leen tawfiq ba réeroo do am li ñu bëgg ci ñoom yàlla defal ñu ko barkati nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu def ñaan salaatul fatiha salaatul fatihi yaa ngi may jox kayit de waaw directeur de cabinet président de la république ñu ne ñu ñaanal ko directeur de cabinet ministre des forces armées ak ministre de l'économie waaw kooku de mot la ñaanal moo yor xaalis bi yëpp yal na yàlla jàppale ko gouverneur bu Dakar waaw kooku tamit ku baax la maire Plateau waaw ñoon foofu mooy suñu quartier yal na yàlla jàppale suñu maire parce que mu ngi def lu baax a baax ca mairie bi waaye la muy def doyuñu dañu bëgg mu dolli parce que mairie ba ñoo ko moom ñun waa Plateau kon nag maire dollil te bu tamxarit jotee yooyu ngay joxe ci penc yi na nga ko indi benn fii maire bu tamxarit jotee li ngay joxe ci penc yi na nga indi benn fii ci yow la bokk dégg nga voilà xale yi wax naa loolu ambassadeurs yi bu Maroc ñii ay sénégalais lañu sénégalais ñun bu ñu demee Maroc ay sénégalais ay marocains lañ ñoom bu ñëwee fi ay sénégalais lañu yal na yàlla defal ñu tawfiq li ñu bëgg ci ñoom yàlla defal ñu ko yàlla mën na ko sañ na ko yàlla yàlla defal ñu ko barakati nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama xarit jërëjëf waaw kay Cheikh Tidiane Gadio kii moom yàlla moo ñu boole booba ay xale lañu ba léegi yal na yàlla yàggalal ñu ko maa ngi wax sa doom ji ne ko na jàppaat sama taaw comme ni mu mel ci ni nga mel ci man mu mel ko moom noonu
parce que loolu am solo la wax naa ko institut islamique ah ambassade du Palestine bu ngi fii yal na yàlla defal leen tawfiq ñoom tam collectivité lébu nag président seet siwu leen ba tey seeti nga ñëpp mais ñun collectivité lébu seet seeguloo ñu yaa ngi julli si nag suñu juma mais seet seeguloo ñu te nag war nga ñu seet si parce que ñun ñooy bunte bi wa atul buyuuta min abwaabihaa kuy dugg ci kër da ngay jaari ca bunte ba ñun ñooy bunte bi sëriñ sëpp seeti nañ leen mais ñun kenn gisaguñu la te nag war nga ñu seet si ñun collectivité lébu parce que gouvernement la ñu yor boo xamee ne bi bañ koy am booba indépendance amul te France ñoo xool ba gis ne ñun gouvernement la ñu yor ñu tudd ñu république lébu te booba France amul république sëriñ Ndakaaru moo toog noonu si sa wet si sa loxo càmmañ dignitaires yëpp ñu ngi fii man mii ci dignitaires yi laa bokk maay imam maay xaadi te gouvernement bi juróom-ñaari nit lañu kon loolu na ngeen ci bàyyi xel ñi nekk ci jàkk ji ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant yal na yàlla defal ñu tawfiqul ilah institut islamique ñooñu ñun ñooy seeni kilifa ñoo leen dénk li ñu yor institut bi état moomu ko ñun ñoo ko moom ñun collectivité lébu ku fay nekk ñoo la fay teg kon ñu ñaan ñu rendi ji xar mi président wax li muy wax ñu rendi ji suñuy xar yal na yàlla may ñu yàgg fekk yàgg tal yal na yàlla may ñu yàgg fekk yàgg tal yàlla defal ñu tawfiqul ilahi lu ñu bëgg rek yàlla mënal ñu ko président loo bëgg rek yàlla jàppal leen si nga mën ko yàgg sa équipe bi nga àndal yàlla mën na loolu sañ na ko yàlla defal la ko bi barakati nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon fatiha salatul fatihi kursi qul wallahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas salatul fatihi bismillah الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين وجهت وجهي إليكم منتهى مليت غفرا ما عته من زلل يا رب حاد فلا أخفى عليك علي لم تخف فيك قلوب صاحب الأزل ببابك الأعظم المفتوح يدخله كل أتاك فإن لم يدخل اليمل توصلي ربنا مولاي سل على خير البراء من التفسير والجمل سيدنا أحمد المحمود سافئنا حاوي الفضائل أمس وأمثل الناصر الحق بالحق المؤيد بنصر قوي بدين فاق بالملل وأنه المرشد الهادي الصفي إلى صراطك المستقيم وبين الخلل ثم على يا ربنا حق قدره المقدار العظيم بحق ألف لام من ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ما رزقهم ينفقون والذين يوم أنزل إليهم قال يقيمون أولئك على هدى من ربهم أولئك المفلحون جعلنا الله من المفلحين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ما في السماوات وما في الأرض